كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi ginnaaw bu nu sante borom bi azza wa jalla julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ñi ngi dellu si ak yéen ci sunu tafsir bi ñu tàmbali woon nekk ci suuratul baqara doon ci seet ci ndimbalu borom bi azza wa jalla nu ñu ci jëlee ay njëriñ ak i bind yoo xam ne dinañu jariñ ci sunu dund ngir li ñuy def ak wax méngoo ak li borom bi azza wa jalla bëgg méngoo it ak li nga xam ne mooy yéwénal suñu pénc yaakaar ni ëllëg suñu borom bu ñu dajee ak moom dina gërëm jëf jooju la yàlla na ko gërëm. ñu julli ci alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi mi nga xam ne ci moom la yàlla wàccee alquranul karim ji nga xam ne moom la ñu nekk di ci seet nu ñuy déggee maanaa yi. tey nag dañu bëggoon ñu wéy ci suuratul baqara bi ñu nekkoon incha allahu taala ñu jël aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ba aaya téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom muy les versets 183 à 185. aaya yooyu la tamit dañu bokk ci li ñuy tuddee ayatul ahkam ay yi nga xam ne moom la ñuy attewoo ci sharia yi nga xam ne kon nit ki def ko war a jëfe ci dundam. incha allahu taala dinañu ñëw ci ay yi seet lan la wundu lan lay jàngale nuñ ci mën a déggee ak naka lañ ko mën a jëfandikoo ci sunu dund. ñu déglu Ghamidi mu liiral ñu ko ñu dellu si ci incha allah. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. mbokki ay yooyu la ñu leen tudd léegi li ko dalee ci téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ba téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom mi ngi wax ci wàllu koor naka la ko sunu boroom tëralee mu nekk lu mu dogal ci sunu diine obligation la farata la waru gar la muy wax yi tamit lan mooy atte yi aju ci ki nga xam ne moo am ay gàllankoor yu tax mënu la woor muy wax yi tamit du nu ñu neex lañ koy defee du fu ñu neex lañ koy defee sunu boroom moom moo ko tëral ba pare wutal ko àpp fu muy tàmbalee ak fu muy yem ak wutal ko yi tamit waxtu ak jamono joo xam ne ca lañ koy defee nañ ko jël léegi benn par benn dellu si ci waat ci incha allah. aaya bu njëkk bi yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. loolu moom defe naa ni jarul di firi ndax Sénégal aaya bi moom moo gën a ëpp lu nu koy tari ak di ko fàttali bu weeru koor jotee ni mu ko waxee yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla bu ñu fàtte mukk ni gëm yàlla
lu ñuy dund la muy feeñ ci wax di feeñ ci jëf. waaye nag bu dee ci wàllu pas-pas bi tamit faaw kii gëm yàlla ñu fàttali ko ni ko dafay gëm yàlla ci ay melokaanam ci ay turam, gëm yàlla ci kàttanam, di gëm yàlla ci kenn gi mu nekk kenn, moom wéttalentewul ak kenn juru ko, jurul kenn du nawleem, kenn du collègue am, noonu mu ko waxee ci qul huwallahu ahad. ñu gëm ni yàlla dafa am ay malaayikaam, ñu gëm ni yàlla dafa wàcce ay yonentam, wàcce ci ñoom ay téere, yonent yooyu le ak téere yooyu le daan jàngale lislaam ku ci nekk ca na mu toll woon ca sa jamono. bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ali ñëwee dañu jël loolu lépp ñu résumé ko, jël synthèse bi def ko ci alquranul karim. l'islam nekk synthèse li nga xam ne moom la yeneen yonent yi indi woon. nga gëm ni yawmal qiyaamati am na, bés penc am na, balaa bés penc am na laaj bu ñuy laaj nit ñi ci biir bàmmeel am na munkar ak nakiir, yawmal qiyaama am na ak i melokaanam. noonu nga xam ne noonu la ko alxaaji Moustapha Guèye yal na yàlla yokk yërmande ci kawam ak leer foofu mu tëdd daana ko wax min ahwaali yawmil qiyaama. loolu yëpp dafay bokk ci di ngay gëm ni jëf yi ñuy jëf ëllëg dafa am conséquence. amul benn jëf bu amul conséquence yooyu nag ëllëg dañ leen di fay. yii di payoor goo xamante ni dafay texeloo doomu aadama yi, lii ñu fay ko nit ki ci jëf yi nga xamante ni méngoowul woon ak li borom bi azza wa jalla bëgg, mu nekk loo xam ne day indi mbugal ci moom. yàlla nanu ci yàlla musul. kon ñi gëm façon boobule ñooñu la yàlla di wax kutiba alaykumus siyam, tëralal nañ leen koor, teg nañ ko ci seen kaw muy farata. kama kutiba ala alladina min qablikum, ngir lan? ngir ngeen mën a bàyyi xel yàlla. parce que ragal yàlla moom mooy bàyyi xel yàlla ba ragal a def li nga xam ne yàlla bëggu ko. ayyaaman maadudaat firi nañ ko ba tàyyi ci yeneen télévision yeeg yeneen rajo yi. fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. ay bis la yu limu yoo xam ne sunu boroom moom moo ko limité noonu, mais mu teg ci quelques aménagements. mu am yoo xam ne daf ko ci dugal ngir woyofalal ko ñii mu nara diis ci ñoom. mu tudd ci ñett. fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. ñaar ñu njëkk ñi ñooy ñan? ñi nga xamante ni nii dañu nekk ci tukki ak ñi nga xamante ni nii danoo feebar. ñooñu li sunu boroom daf leen a aménagel benn possibilité wu ñu bàyyi koor gi ba yeneeni bis fekk ki feebaroon faju na ba wér, ak ki tukki woon tukkeem jeex na ba mu dellu si. bu ko defee mu daal di fay loolee nga xamante ni faatoon na ko ca weeru koor ga te mënu ko woon. bi ci des moom mooy ñi nga xam ne daf leen diis. wa ala alladina yutiqunahu, fii ñi ngi ciy wax ni mag ñi nga xam ne dañoo am âge bu tax ba ñu faible ba duñu supporter koor gi. ñii nga xamante ni aussi dañu nekk jigéen yi wérul, fekk ñu ëmb mu affaiblir seen organisme ba duñu mën a attan koor gi ak li nga xam ne moom la leen yàlla dénk ci seen biir. ak ñi nga xamante ni dañuy nàmpal aussi mu nar leen affaiblir, mu nar a am aussi jeexital ci kii leen yàlla dénk ñu war koo nàmpal. ak képp koo xamante ni nii da nga am incapacité physiologique bu la teree woor, kookule dafa bokk ci li ko yàlla defal ruxsa bàyyi koor gi. mais moom ñii ñu tudd nii dafa wax ni nañu ko compenser, ñu leel miskin. dinañu ci ñëw léegi incha allah. mu teg ci ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. fii borom bi azza wa jal dafa bëgg ñu bàyyi xel leen, c'est-à-dire dafay contextualiser alquran. ci ban contexte la wàcce, wala weeru koor ban contexte la. weeru koor dafa nekk environnement boo xam ne environnement de la révélation la. yàlla daf ni ci la wàcce alquran ngir mu fàttali ñu ni kon comme contexte boobu la alquran wàcce woon, am na ñaar yoo xamante ni nañ ko ci war a bàyyi xel. shahru ramadan privation la, révélation la. ngir lan? ngir ñu connecté wu waat ak borom bi azza wa jal. ngir alquran jooju le nga xam ne moom la ñu wàcce ci weeru koor, bu weeru koor dikkee ñu di ko nafar comme nii ñu koy defee nii, ñii di ko firi, ñii di ko commentaire. loolu ngir lan? ngir mu fàttali ñu lan mooy njub, jàngal ñu lan mooy njub ci biir dund gi ñuy dund ci biir nit ñi.
dans toutes les situations familiales yi professionnelles yi nekk ay situations sociales dans toutes les situations dañuy war a fàttalikuwaat ni weeru koor gi ñu nekk weer la wu ñu war a ressourcer wu waat ci ressource de guidance de bonne guidance yooyu la nga xamante ni moom moo nekk ci alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min al huda moom la yàlla di wax ni bu dikkee ki nga xam ne fekke na ko te mën ko na ko woor ci ni mu ko diglee moom ak di ko yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ki nga xam ne nag feebar na wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar nga gis ni kon loolu lu saxal yàlla la parce que wax na ko ci aaya bu njëkk ba mi ngi koy fàttaliwaat ci aaya bi fële fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fii wa man kaana maridan aw ala safarin ñaar yépp nag fa iddatun min ayamin uxar ki feebar ki nga xamante ni mi ngi ci tukki may nañ ko mu aj ko ba dellu siwaat wala ba wér mu fay li nga xam ne faatoon na ko wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun mbokk yi lii mooy ci tekki bu gaaw lan la aaya yi di wax mais mën nañ ci téye ñett bu njëkk bi moom mooy c'est une obligation warugar la obligation boo xam ne aussi du lu yees daf ñuy fàttali rek ni révélation bi yàlla bi mu sàkkee doomu aadama ba nëga ni musu koo bàyyi daf ko mës di ko gungee révélation depuis sunu maam aadama ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te xeet wu nekk foo munti toll révélation bi bu musee ñëw allahu azza wa jalla boole na ci révélation boobule koor ngir la nga xam ne moom la ëmb ci ay ngëneel ci wér-gu-yaram mais ci ay ngëneel ci wàllu defar jikko boo gisee sunu mbokku chrétiens yi dañuy def le carême woor ñeent fukki fan yoo xam ne dañ koy woor di ko waajalee Pâques ren ji seen carême ak sunu koor dañoo daje da ngay gis ni sunu mbokku israélites yi muy juif yi dañu am ay bis yu bari yu ñuy woor ci at mi bi ci gën a siiw mooy koor gi ñuy wax Yom Kippour mais bu nu fàtte sax ni alhabibul Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabi bi mu ñëwee Madina fekk israélite yi maanaam juif yi nekk di woor koor googu la di ko gërëmee borom bi azza wa jal daf leen waxoon man maa leen gën a yey ci Muusa mi nga xam ne moom ngeen di roy ci loolu moom moo indi kooru Tamxarit gi nga xamante ni sunna la ci biir l'islam boo xoolee sabéens yi dañ daan woor fanweeri fan ci at mi boo xoolee zoroastriens yi ñoom it dañuy woor ay fan yu bari ci at mi ku nekk ci ñun xam na ni hindu yi dañuy woor lii tax ñu xam ko mooy kooru Mahatma Gandhi ga ku nekk ci ñun xam na koor gi nga xam ne moom la bouddhiste yi di woor te li ko gën a siiwal di Dalai Lama kon lii dafay wax rek dafay firndeel li nga xam ne moom la borom bi azza wa jalla wax ni lu ñu tëraloon la ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy xeet yi ñu jiitu woon ñun tamit jullit ñi bi alhabib Moustapha ñëwee ak synthèse religion yooyu yëpp diine yooyu yëpp ak synthèse téere yooyu yëpp kutiba alaykum siyam ñu farataal ci ñun koor di ñu ko farataale woon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiitu woon. beneen bi nga xamante ni war nañ ko dégg bu baax moom mooy farata joojule nga xam ne moom la yàlla farataal koor ci ñun aussi du nu neex la ñu koy defee maanaa du dañuy seet bis yu ñu neex ñu woor ko ñu xaar ba mu féex ñu woor bu tàngee ñu bañ a woor bu seddaay bi ñëwee ñu woor bu nawet bi ñëwee ñu woor déedéet ay yaaman maadudaat yooyu mu wax mu ne dafa nekk ay bis yu limu yooyu aussi moom moo koy préciser wat ci beneen aaya bi ni shahru ramadan alladi undila fihi alquran donc fanweeri fan yooyu la wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yooyu ngay woor du yaay tànn ci at mi waxtu wu mu la neexee nga woor ko du da nga koy distribuer ci at mi ba mu nekk 29 jours déedéet 29 jours 30 jours yu tegaloo la 30 jours yu tegaloo wala 29 jours yu tegaloo yooyu ci biir shahru ramadan rek la mën a nekk loolu dafay nekk loo xam ne précision la bu alquran di indi ci ayyaaman maadudaat mu mottalee ko ci shahru ramadan alladi undila fihi alquran ñetteelu tomb bi nga xam ne war nañ ko xoolaat war nañ ko ci bàyyi xel aussi moom mooy borom bi azza wa jalla ci koor gi daf ci indi ay aménagement
ngir woyofalal ko ñi nga xam ne mën na diis ci ñoom. wax nañ sànq ki nga xamante ni dafa am ay contraintes yi ñett sunu boroom tudd na ko ci alquran. benn bi mooy koo xam ne dafa feebar, koo xam ni dafa jagadi ba mënula woor, kooku dañ ko teggil koor gi ba yeneeni bis. ki nga xamante ni dafa nekk cib tukki, jóge cib dëkk dem ci beneen dëkk, jóge ci réew dem ci beneen réew, kooku yi tamit dañu ko teggil ba mu dellu siwaat mu fay li nga xamante ni manu ko. ki nga xam ne nag dafa faible, maanaam organisme moo àttanul koor gi, ndax dafa am ay at yu avancé, dafa mage, ndax dafa ëmb, ndax dafay nàmpal, ñii sunu boroom dafa leen may ñu remplacer bëccëgu koor yooyu leel miskin. moom lay wax naan wa ala alladina yutiqunahu fidyatun taamu miskin. ñooñu le dañuy joxe fidya, dañuy compenser, remplacer bëccëg yooyu la ñu waroon woor, bëccëg bu nekk ñu leel ci benn miskin. am na nag wax yu baree bari yu am ci mbir moomu la. xam ngeen sharia islamiya dafa bari ay interprétation. ñii dañuy wax naan ki nga xamee ni mi ngi tukki, su tukki bi mettiwul warula dog, dafa war a woor. ñii di wax naan képp koo xamante nii rek yaa ngi ci tukki, lu mu gàtt gàtt ak lu mu sori sori da nga war a dog. yooyu yëpp ay wax la yoo xam ne mi ngi ci biir sharia. wante pour gàttal, dañuy jël ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 2 ba 3 firnde yoo xamante ni dina tax képp kenn ci ñooñu ñu xam ne la ngay def am na foo ko teg. sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci Buxaari ak Muslim da ngay gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor génn na ci fatxu Makka, dem ba benn bërëb mu dog, mu laaj nit ñi ne leen ñoom itamit ña àndoon ak ñoom nañu dog. comme loolu danay fireel ni ki nga xam ne mi ngi ci tukki am na sañ-sañu dog, ni ko alquran waxe, yonent bi appliqué na ko. waaye tamit am na xadis yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay nekk ak ay saxaabaam ci yoon, ci tukki, ñii am ñu woor, ñii am ñu woorul. moom yeddul kenn ci ñii, yeddul ñi woor, yeddul ñi wori, moom dafa wooroon. kooku itamit dafay wane ni comme moom woor na, ñee wooruñu te yeddu leen, ñaar yëpp lu ñu mën a def la. ki nga xam ne àttan na ko mën na ko. yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab wax na yi tamit ci xadis ni képp koo xamante ni yaa ngi ci tukki, danga war a jël woyofal bi la yàlla woyofalal nga dog, nga bañ a woor. moom wax na ni kiy tukki mu dog moom moo gën ci moom. man aftara fa xasanun wa man saama fala junaha alayhi. ki nga xam ne dog na looloo gën. ki nga xam ne woor na yi tamit kenn du ko yedd, amul dara loo xam ne dinañ ko toppe. ci beneen xadis sax dafa wax ni alaykum bi ruxsatillahi allati raxasa lakum. mu ne li leen war, li ngeen war a def moom mooy ngeen jël ruxsa bi nga xam ne, maanaam yombalal gi nga xam ne yàlla defal na leen ko ci koor, ngeen bañ a woor fekk yéen a ngi tukki. am na xadisam boo xam ne Aïcha daf ko wax ni yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ko waxoon ni muy Hamza ibn Amr al Aslami. daf ko wax ni ya rasulallah inni kathiru siyaami afa asuumu fi safar. mu ne man daal dama bari lu may woor lool, est-ce que mën na maa woor ci biir tukki? yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko in shi'ta fa sum, bu la neexee nga woor, wa in shi'ta fa aftir, bu la neexee aussi nga dog. loolu tam xadis la boo xam ne mi ngi ci Buxaari, mi ngi ci Muslim. kon nga gis ni lii alquran wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe na ko, yonent bi digle na ñu jëf ko. am na sax xadis boo xamante ni yonent bi dafay wax ni woor ci tukki bokkul ci mbaax. laysa min al birr as-sawmu fi safar. kon nañu jàppee ni rek alxabibul Mustafa def na li nga xam ne moom la alquran wax, képp kuy tukki nga bañ a woor, waaye itam woor na ci biir tukki. kon ñaar yëpp dagan na. li am solo foofu mooy ñu jàpp li tax borom bi azza wa jalla wax ni ki nga xam ne mi ngi tukki wala mu feebar na aj kooram.
yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. loolu rek moom mooy li ñu war a jàpp ci mbir mi. yàlla bëggul teg nit ñi jafe-jafe, daf leen di ubbil buntu jàppandal. bu ñu dellu seen ak ci li ñu waxoon léegi muy fidya bi, muy compensation bi, nañu gis ni ki nga xam ne manu ko, moo xam aajam moo tax mënut a woor, wala li ñu waxoon léegi ku ëmb la, wala ki nga xamante ni dafay nàmpal, lan mooy fidya bi nga xam ne war na ko joxe. boroom xam-xam yi bu ñu ko nattee pour gàttal nisfu saa mun nañu gis ni mi ngi tolloo ak 1,5 kilo wala lu ci teg tuuti nga ci li nga xam ne moom la waa dëkk ba di dunde. 1,5 kilo ci ceeb wala 1,5 kilo ci dugub, ci li nga xam ne moom la nit ki di dunde, mën nga koo génne nga jox ko ki nga xam ne daf koo yeyoo. boroom xam-xam yi itam nee nañu nag, ñenn ci boroom xam-xam yi li gën moom mooy mu togg ñam jox ko miskin yi. kon mbokk yu tedd yi, pour ñu daaneel rek, mën nañu wax ni li nga xam ne mooy aay yi wàcce ci weeru koor ni ñu waxoon ko léegi, dafa am lu mu nuy jàngal. moom mooy nañu seet lan mooy finalité yi, ana lan la diir jëm, ana lan la bëgg. benn bi moom mooy le sens de la révélation. comme unzila fihi al qur'anu la, dafay woo doomu aadama yi ci ñu jëfandiku ak alquran ci weeru koor gi, jëfandiku settantal, jëfandiku jàngaat, saakar, maanaam réviser ko ngir génne ci substance yi nga xam ne, ñam wi nga xamante ni dinañu dundal ci sunu biir dund. bu nu fàttaliku danañu jàng ci yenn téere yi ni yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi weeru koor gu nekk daf daan tari alquran ci Jibril. weeru koor wu mujj yi mu def ko 2 yoon. kon loolu dafay wane ni alquran, weeru koor weeru alquran la, comme ni ko alquran waxe undila fihi alquran. waaye weeru alquran la ngir ñu settantal ko, firi ko, génne ci maanaam yi, dëppale ko ak jamono, jëfe ko. lu tax ñu war a delluwaat di zaakar alquranul karim? parce que hudan linnaasi ja ca nekk, ressource de guidance yi ci nekk, jumtuwaayu njub yi ci nekk, dañ ko war di ko nafar bis bu nekk. jumtuwaayu njub yooyu le daf ci am loo xam ne dafay gën a dëgëral sunu pas-pas, sunu iman. am loo xam ne dafay gën a dëgëral suñu spiritualité, sunu ruuxaaniya. am loo xam ne dafay gën a dëgëral sunu personnalité, sunu shaxsiya. am loo xam ne dafay gën a dëgëral sunu conduite, maanaam naka la ñuy dundee ci biir jamono yi, sunu tasarrufaat ci jamono joo xamante ni jamono pluralité la. ixtilaaf dafay am, wuute dafay am. ixtilaaf boobule ak wuute googule naka la ñu ko mën a dundee, dund goo xam ne dana ànd ak njub. alquran moo ñu koy jàngal. ci weeru koor dañ ko war a nafar. alquran daf ñuy jox ay ressources, ay jumtuwaayu dund googu ñu war a dund ci wuute, ci différence, mu ànd ak tolérance, mu ànd ak ku nekk mën a xajoo sa moroom ci respecté ko, ci respecté mbiram, te lépp ñu teg ko ci li yàlla digle. dañu koy nafaraat ngir daf ci am loo xam ne dafay gën a renforcer sunu yërmande gu ñu am ci nit ñi. yërmande goo xamante ni dafay dellu ci ñi ñàkk, ñi feebar, ñi seen loxo jotul seen gannaaw, ñi nga xam ne seen dara doyul, ñi nga xamante ni dañu nekk ci ay victimes inégalité. loolu lépp ci weeru koor dañuy jàng jikko yi ci alquran di jàngale, ñu pikiiraat ko suñu bopp, renforcer ci suñu bopp. ngir lan? 3 yi. la'allakum tattaquun, ñu bàyyi yàlla xel ci jaamam yi. ñu bàyyi yàlla xel ci suñu bopp, mais ñu bàyyi yàlla xel ci jaamam yi. in kuntum taalamuun, ñu jàng alquran xam ko, xam-xam boo xam ne dana leeral yeneen xeeti xam-xam yi génne ci góor-góorlu doomu aadama, ngir ñu xam ñooy ñan, xam sunu kéew, maanaam sunu environnement, xam lan moo nu war ci sunu environnement bi nga xam ne dañu ko dénk. in kuntum taalamuun, xam sunu bopp, xam yàlla. ak lan? ngir loolu lépp bu ñu ko xamee, ñu di ko jëfee jëfin woo xamante ni dafay màggal borom bi azza wa jall, wali tukabbirullaha ci li mu ñu jox, njub googu mu ñu may ñu xam ko, xàmmee ko.
wa li tukabbirullaha ala ma hadakum ba pare lépp lu ñuy defati ñu di ko ci bàyyi xel wa la'allakum tattaqun waaye ñu di ko ci gërëm ñu di ko ci màggal ñu di ko ci sant wa la'allakum tashkurun mbokk yi yàlla nu yàlla may koor gu ñu nangu julli yu ñu nangu saraxe yu ñu nangu njàngum alquran gu ñu nangu defal ñu tolérance ci suñu diggante defal ñu jàmm ak dëppoo ci suñu diggante def jàmm ci suñu réew assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi wa liyatadakkara ulul albaab